أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العزيز الغفور الودود الشكور نحمده حمدا شاكرين ونستغفره استغفار الأوابين ونتوب إليه توبة الرجائين ونصلي على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yéen ci xikmati ya muñ baaxul di ànd ak yéen rek te nag ñu indi ci lenn ci waxi imaamu Shaafi'i donte gàtt na mais jotal na li arab di wax xayrul kalaami ma qalla wa dalla di gën ci waxi moo xam ne boo xam ne tegtal na te jotal na nee na jawharul mar'i fi salaasa kitmaanul faqri xataa yazunna annaasa annaka gani wa kitmaanul ghadabi xataa yazunna annaasu annaka raadin wa kitmaanu shiddati xataa yazunna annaasa annaka mutanaam nee na wurusu waay daal taaru nit mooy mu nëbbu ñàkkam xataa yazunna annaasa annaka gani ba nii njort ne kii ku yor la parce que manifesté wu ci moom saa bu ne mu ngi sant rek bu meree tamit wa kitmaanul ghadabi xataa yazunna annaasa annaka raadin mu am maîtrise ba koo gis du xam ne kii mu ngi mer waaye da ngay jàpp ne si kii sax ku gërëm la wa kitmaanu shiddati xataa yazunna annaka mutanaim lu mbiri tartal si yow nga da nga ànd ak sa conscience ba nit ñi dañuy jàpp ne yaa ngi ci xewal dara taru ci yow kon yal nañu yàlla dafa dégg ak topp loolu lañu doon tey gàtt na mais jotal na wasalaamualeykum wa rahmatullah